suñu maam Sëñ Omar Soxna si njaareem dafa dem di yelwaan mu ne bi mu dugg see si njaareem si kër sëriñ bi kër gi niñ ko sàkketee jigéen ñi fa ñuy nekk moom sëriñ bi moo du nekk foofu sëriñ bi mooy nekk si buntu kër gi njaboot gi dañuy nekk sa gannaaw Sëñ Omar Soxna nee na bu mu dugg see nuyoo dafa fekk Cheikhul Khadim muy jàpp ngir naafila yooram yi mu doon def mu ne ko ndongo li mu ne ko waaw mu ne ko da nga yelwaan mu ne ko waaw mu ne ko soxna yi dañoo sa gannaaw wante kaay bi mu ñëwee mu ne ko sa àll wa fu mu yem mu ne ko moo ngi toll si suratu yaasin mu ne ko suratu yaasin mu ne ko waaw mu ne ko dinaa la jox benn aaya ba yàgg nañu koo jox wa idaa raayta sama raayta ni'man wa mulkan kabira ne ko sarax naa la ko Cheikhul Khadim jox na loolu suñu maam Sëñ Omar Soxna radiyallahu anhu bàyyi wax ñu nu ñu ne aajo bu waay di doxi boo ko waxee sa aajo faju Gaynde Fatma ñëw na gane si Mawlana Cheikh Ibrahim bi ñu toogee Sëñ Omar Soxna toog mu ne ko sa maam mbal sa baay joxoon na ma benn sirru bi ma nekkee taalibe nekk njaareem di yelwaan mu jox ko aaya ja wa idaa raayta sama raayta ni'man wa mulkan kabira Gaynde Fatma dafa jël manto bi mu yoroon jëndee ko aaya bi ngir sirru bi mun ko topp kon mbokk yi mbokk yàlla jotaay dina xew fekk jotaay yu démb la tey doog a ñëw jotaay dina xew fekk jotaay yu démb la woon tey soog a ñëw loolu mooy suñu bésu tey bi amul kenn ci autorité yi ko fi teew ñooñ daara ji rek ñoo fi teew ku dundut yàlla doo def li Sëriñ Abo an ni pouvoir mel at li sëriñ si di xëccoo at li sëriñ si di puukarewoo ñooñu nga mun leen wan gannaaw ngir ne yàlla at Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngay liggéeyal sëriñ bi ñoo ngi ñaan yàlla googu fees si yow yàlla na taas si mboolem taalibe yi sant nañ gërëm nañ ñaan yàlla niñ fi ñëwee ren nañ fi ñëwee déwén ànd ak yokkute ba yëkkute di nga ko warlu incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah